Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka nga Cheikh Moustapha ne ñu ngi lay seeral kàddu yi nga xam ni Moustapha nga tudd it yow itam ñu naan ko Abdullahi waaye Moustapha nga tudd day sallallahu alayhi wa sallam kii toog nag moom it di turu wa nga xam ni mooy day ba far al Moustapha al Karim nee yi tees yëpp dañ koy wooye lim doon waaye ñun murid yi nee ñi nga fab suñuy cant ak suñuy ngërëm teg ko ci nuyoob sëñ Falilu bii ak cantam yi ak ngërëmam yi ci jëwriñ ji toog nga xam ne nin ko mën a wooye mooy soppeem ñu baax ñëpp Serigne Moustapha Mohamed nee na ku baax ku nekk ab soppeem nga kon nag soppeem ñu baax ñi ñoo ngi lay nuyu ci turu sëñ Falil Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta Fall ji ñi ngi ñaan ci sa darajey bopp ji ak darajey sa waajuru tedd wa ak darajey sa maam yu tedd ya sunu borom yàggalal ñu dunduk sëñ Falil Fall waaye Cheikh Moustapha Mohamed sa dund yow it yàlla na gën a yàgg nee na lii mooy wax nag murid yëpp ci bég nee na moom murid yëpp ko bokk nee na dangaa jubal moo tax day Mbàkke lu bare bari jub waaye day boo dëngaloon lépp dina dëng Mbàkke kon nee na ñun ñoo ngi lay sant ñun ci sa njub gi Mbàkke boo nu joxe sa wërsëg bi wala ngay summi say mbubu dina ko jox alal ju mën a doon du tax mukk Mbàkke nga dajal ñu baax ñi dajal say soppe nee du mën a am waaye day Mbàkke njub gi nga jub moom nga defal ñu baax ñëpp Mbàkke kon nee na ñu baax ñëpp a ngi lay sant di ñaan yàlla sunu borom mu gën ñoo yàggalal dund Serigne Modou Moustapha Mbàkke Mohamed mii yàggalal ñu wéram gi yàggalal ñu muccam gi ca saxalal ñu nag sa njub gii nee na ñaanalul la ak njub day Cheikh Moustapha nee na am nga ko ba noppi waaye yàlla ko yàlla sa borom saxal ci yow ak képp koo xam ne rek sa pas-pas bii laal na ci xolam bi dara wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu nee na kàddu yooyu day Mbàkke Faal moom la doon wax yem ci ndax moom day nee na kat fi ne bi mu xëyee sëñ Moustapha nee da doon bañ a lookaakan aw yoonam waaye xam nga lu mu fanaanoo garab ga nga xam ne dañ cee jàppoon mu jàpp ca mu ñu jëmbat ko garab ga far ne léegi nag Mbàkke mooy ga ngeen jëmbatoon keroog ci ndigalu sëñ Tuubaa li sax ga garab ga sax nee dafa yaakaar ni moom Moustapha sëñ Moustapha sëñ Fallu bu doon moom du sax du jebbi waaye sa jëmm ji nag moo tax ak la nga wax ca waxoon moo tax garab gaa nga fa de kon nag ni ngi ñaan képp ku romb garab ga ku nekk la nga bëgg lépp yal na nga ko am ci dara ji jëmm ji toog nee moo jàppoon ci garab ga sëñ Ablaye Fall Ndar te am na ko wax ni te am na koo xam ni lu mu def lu nekk yàlla rus loo la kon nag ku jaar ci garab ga rek romb fa waxuñu dem di fa laal sëñ Cheikh Baye Fall nee na ku romb garab ga rek sa bëgg yàlla am nee loolu la ni ñaan ci dara jëy kii ko jëmbatoon ci dara jëy waajuram wa ak maamam ya jërëjëf Mbàkke amiin sa baax gi sa baaxu waajur ga sa baaxu maam ga nga ñaanal mu yàgg lool tànn wér moom itam ndax sunu saga kat sunu kiiraange la na boo ko ñaanee nañ dina am Mbàkke kon ñaan ko rek ñu yàgg topp ci ginnaawam rek jërëjëf Mbàkke waaw jërëjëf Mbàkke waaw sarmadan tawallamuni wal tab ikhtifaahu bi